internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp ñu ngi leen nuyu mbokk yi di leen ziar amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk tey nag ki ñu seet si yaakaar naa ne bu ñu nee la grande voyante ne la femme au social ne macha allah ki nga xamante ne moom mooy defar tradipraticien produit yi nga xamante ne macha allah mi ngi dimbali doomu aadama yi ci réew mi ki nga xamante ne moom mooy ndayu daara yi waaye jigéen ji nga xamante ne nee naa la li muy seet ci réew mi kenn du ko dindi suñ ko waxee suñu yaay taalibe Cheikh na la ñu seet si tey gëj fas yéene waxtaan ak moom gëjoon nañ ko gis soppe yaa ngi ko doon réclamer internet yaa ngi ko doon réclamer waaye comme li ñuy wax saa su nekk rek nee naa leen bu wax ji bëree du moom waaye bu jëf ji bëree rek moom la dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan yaa booy ñu ngi lay nuyu amaan mbégte loolu ñoo fekk si la wallaay macha allah maa ngi leen di fay yéen waa Medina TV naan leen bismillah kër gi seen kër la maa ngi nuyu waa àdduna wërngal këpp góor ak jigéen mag ak ndaw maa ngi jiital ci nuyoo bi sama yaay Fall naan yàlla na yàlla guddal fanam di ñaanal sam papa fa mu nekk yàlla na ko dàqal fi mu jóge maa ngi nuyu kilifa diine di nuyu kilifa aada yi di nuyu waa biir réew mi di nuyu waa bitim réew maa ngi ñaanal ñu tëdd ci lali hôpital yàlla na leen yàlla yëkkati ñu nekk ci kaso yi yàlla na leen yàlla génne ñu dem ci seen njaboot yàlla na yàlla def ci suñuy poos dara te ñu muurloo ko ci barke alayhi salaatu wassalaam. yaay soppe yi namoon nañ la internet yi namoon nañ la ñu ngi lay réclamer nee nañ nag waroo di gëj a génn yaay lu tax nga làqatu dugg xalwa wala dangaa nekk ci sa rukk wala bagage yi moo la tënkoon rek ba nga toog. waaw xam nga jamono dafay toll fi nga xam ni dafay laaj nga def tekk nekk ci say mbiri bopp ndax nee na boo defee tekk rek tekk dalay won yoon ba doo juum te nee na mënoo dëkk ci écran yi à tout moment il faut des fois ngay làqatu ndax tax dëgg yàlla mënoo nekk ci soxla jaami bëgg ni foo toll rek fuñ tourné dañ lay seen loolu dong la waaye du dara. Aïcha am na solo yaa booy ku ne xam na ne buñ jàkkaarloo ak yow xam-xam la ñuy waxtaanee ndax yaakaar naa ne li ngay wax ci réew mi kenn du ko dindi waaye itam actualité réew mi bu tollee fii du ñàkk nga sànni ci say kàddu ndax ko wax mama taalibe Cheikh na xam ne koo xamante ne la donte day liggéey saa su nekk mi ngi sensibiliser ñi nga xamante ne ñoom ñooy population bi ci xew-xew yi nga xamante ne dafay am yaa booy démb ñu gis accident bu metti boo xamante ne am na ci yoonu Koungheul bi ñu bëri daal di ci ñàkk seen bakkan mu am ay blessé et tout ban gis-gis rek nga am ci xew-xew boobu yaay. waaw maa ngi duma wax inna lillahi dama naan alhamdulillahi rabbil alamin ndax ku dul may sa bopp la yàlla may da ngay jël ñoom ñi yàlla yóbbu defuñu yàlla lu tax mu yóbbu leen ñun ñu fi yàlla bàyyi defaluñu yàlla lu tax mu bàyyi ñu fi may jaale nag seeni bokk ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk ci accident boobu ñi nga xam ne ñoom ñoo ci am ay blessé ma di leen ñaanal yàlla na leen yàlla yëkkati ñu dellu seen njaboot tey wax ni accident bi dafa alerté mama taalibe Cheikh na à chaque fois dafay wax su waxee ñu ne waxati na waaye accident bi dafa alerté maanaam dafa alerté mooy nuyoo na suñ ko fayee dana dugg buñ ko fayu dana dugg ndax soxlaam lay def bul fàttaliku ni daaw amoon na fi accident yu garaaw suñ ma laajee man leen accident yi dana gën a métti keroog bañ ma laajee dama leen accident yi pause na mais accident yi jógaat na tey jii maa wax accident yi jógaat na képp ku ko mën boo jàppee voyage da nga jënd ñetti guro yu xonq 4 yu weex nga fanaanoo ko boo xëyee nga ñaan ci sa soxla nga sarxe ko yàlla musal la muccal la nga dem ak jàmm ñëw ak jàmm ndax tag wax dëgg yàlla ante bi suñu réew mi léegi dafa rax suñu réew mi dafa rax gi mu rax mooy travaux yi bari na jinne yi amatuñu fu ñu dëkk rab yi amatuñu fu ñu dëkk dañuy daw di kii te dama la ko wax Sénégal ba mu daj tëli boobu accident bi am moo gën a garaaw. yaay seetlu nañ ne diggante boobu lim fay am bari na. torop foofu dafa am rab bu fa dëkk dafa am rab bu fa dëkk su fuddoo rek def musiba moo tax képp kuy jaar noonu ak ku dul jaar noonu ku bëgg a mucc ci accident yi jënd sa 4 guro yu weex 2 yu xonq boo waajee tukki nga fanaanoo ko bu dee fajar ngay dem boo xëyee saraxe ko bu dee dangay gont boo xëyee saraxe ko yàlla musal la nga dem ci jàmm ñëw ci jàmm tañ leen di génnee sarax yi xam nga ñoom boo leen fàttee rek dañuy daal di wane seen bopp te Sénégalais dafa tal boppam torop te xamuñu ne nag di olof di wax naan mbaam gàtt waaye ci jur gi la bokk dañ leen di sóoraale di leen génneel ay sarax. yaay ginnaaw li nga wax nii maanaam am na loo xamante ne ñoom ñi nga xamante ne ñooy rab yi ak jinne yi soxla nañ ko tey buñ leen ko defalee xëy na dal mën naa amaat ci accident yi nga wax ne commencé waat na
tey jii ñaanuñu ko yàlla mais lu mel nii bu amaatee rek musiba lay doon ci réew mi tey lan lañ leen mën a defal ñoom loo xamante ne mbir mi dina calmé wu. xam nga Sénégal dafa taamu di man sama rawxaan bëggul tuur deret sama rawxaan bëggul lii waaye sarax bi gën mooy saraxu tuur deret di nga génnee sarax tuur deret am deret joo xam ne naroon na génn ci yow wala ci sa famille deret jooju fànq ko di nga génnee sarax tey saraxe ndawal am loo xamante ni naroon naa ñëw ci sa njaboot wala yow loolu dàq ko deret dinañ koy génne ci jur yi dagan yi ñoom ñu jël liñ ci moom ñun ñu jëfandikoo lañ ca soxla ndax dégg nga ma dañ leen di faral di tuur deret bu dee ginaar la sax ñu koy sarax yi gën a gën mooy tuur deret ak tuur meew waaw bokk na ci sarax yi gën. mais damay faral yaay di dégg ñenn ci ñi nga xamante ne ay ñaankat lañ comme ni ñu ko waxee dañuy ne tuur baaxul tey su ma la déggee nga ne nañuy faral di tuur par contre ñenn ñi naan tuur baaxul wala boo xasee tuur mën na la xirtal ci ngay tuur di tuur boo xam ne dootul am àpp ndax loolu am la. tuur ak tuur deret du benn tuur ay xàmb la tuur li tax ñu naan tuur dëgg ay xàmb la da ngay jënd sa gàtt lu mel ni ko bëy wala nga jënd sa nag wala sa xar wala lum la laaj nga dem fa nga koy lewetalee ci biir tuur yi ñoom ñu jël deret dañu soxla ndawal nga des nga sarax ko jaam ñi jëfandiku ci loolu mooy tuur mais tuur deret sarax la tuur deret sarax la da ngay gis sa ñu la jëndal nag nga rey ko saraxe force boo ko mënee danga koy def ci kaw mu gënal la des fois man damay li ñaanal nit ni ko da ngay jënd xar wala nga jënd bëy mu ne Mama Tall Vision dañ ma tere tuur deret man koy tuuroo deret man maay tuur deret mu ne tuur bi noo tax man ko yow tuuruloo da ngay génnee sarax man nit du ñëw ci man ngir bëgg ma ñaanal ko li gën ci moom ma koy defal lu koy lor kon bu dee loolu la naa dem tëddi parce que li war a seet gi loolu la doomu aadama da nga koy seetal ba xam lan moo gën ci moom boo ko seetalee ba xam lan moo gën ci moom nga door ko mën a ñaanal man doo ñëw rek ni ma yaay lii laa bëgg man la waaw nangam laa koy defee wala nii laa koy defee ma defal la dama koy seet ba xam loolu moo gën wala gënul lu ci am ñu waxtaane ko ndax yaa ngi may dégg doomu aadama yi nañu farataal seen bopp réew mi dafa toll fi nga xam ni ku ci nekk na nga tal sa bopp rab yi bari nañ doomu aadama yi bon nañ dañ lay gis ngay dem ñu fa kasal la caw la ba nga yëg ko bul def kenn dara waaye defal lu lay aar nan leen di génnee sarax yi sunu mbokkule bu yaa ngi ni dañuy tuural géej gi dañu ñaanal géej gi seen façon ñaan la ñoom noonu la ñuy defee seeni xar baax ma ànd ci ñoom ndax maa ngi ñoom a bokki bagage nit daal da ngay tal sa bopp waaw. am na solo ba tey sànq maa ngi lay dégg ci biir wax ngay insister ci sarax yaay sarax lu am solo la ci dund doomu aadama waaye ba tey dafa mel ni dañ koo desee xam te saa su ne itam doo tay yaa ngi ciy wax di ci wax mais ba tey sénégalais dafa mel ni tey nga la leen defal sarax bi nga jox leen sunguf bi sax moo leen ko gënal. gis nga waaw parce que dañu bëgg lu yomb ci ñi ma ko sañ a wax parce que léegi réew mi dafa toll fi nga xamante ni kenn wóolatu sa ndeyjoor ak sa càmmoñ am na ci ñoo xam ne boo leen ne sarax dañuy foog ni danga koy damm sa gafaka te xamuñu ne réew mi toll na fi nga xamante ni lu waay def sa bopp kenn deful kenn dara ku ci nekk xaajoo woo bar caw morom sa morom ci sa biir bàmmeel kon nañ leen di génnee sarax amul lu mënta solutionné man damaa fonk sarax parce que sarax dama cee faj lu ne sarax dama cee def lu ne chaque jour ma wax leen ko sarax dama cee def lu ne sarax dama cee faj lu ne chaque jour ma wax leen nañ leen fonk sarax dina fonk sax dee kon nañ leen fonk sarax. am na solo yaa booy bu ñu jugee ci page boobu itam dinañ laal tuuti rek li nga xamante ne moom mooy làmb ji gis nga kon li nga xamante ne xew na ci Papa Boy Djiné ginnaaw defet yu bëri yi nga xamante ne tegle na ko keroog mu demaat ci digganteem ak Jokal daal di ñàkk combat bi nag bi mu jeexee daa jur polémique bu bëri ndax ñu bëri dañ doon wax naan dañ koo yàq dañ koo liggéey dañ ko def loo xamante ne mënatu la daan nit yaa booy yow mi nga xamante ne yaa yëngu ci wàllu ñaan ndax loolu lu mën a nekk la. lu mën a nekk la yàq doomu aadama ba dootul am ndam lu mu laal mu tëju lu mën a nekk la moo tax dama koy conseiller moom papa bu dee moo def na jéggalu bu dee moo def àdduna amul solo fii ku fi dee dañ lay ber ma dégg xale yi naan àdduna yàllaa ko moom donte ne neexul buñ fi bàyyee ñu jël ndax yaa ngi may dégg bu dee moo def na jéggalu du ragal du tax ñu xeeb ko du tax ñu yeb ko bu dee deful nag deful ndax ku tooñul nit kat mënoo dem ne nit ka baal ma bu dee moo tooñ nag laa wax sañ naa ko
waaw. mais ki mu jëflanteel yaa ngi koy wax léegi na baalu ki mu jëflanteel génn na moom itam daal di wax ne que papa daf ko tooñ tey moom moo ko def loo xam ne du mës a am ndam fekk jéggaloo ko ndax itam yaay maanaam nit ki tooñ la toll na foofu que nit ki di la def loo xamante ne mën na la yàqal sa àdduna wala sa avenir. am na ñoo xam ne duñu baale ba ci man mii am na tooñ yoo xam ne dama koy baale am na tooñ yoo xam ne duma ko baale loolu yàlla moo ko santaane. doomu aadama bu la tooñee ngay jullit muy jullit ak bu dul jullit yëpp soo ko mënee baal ko moom moo gën soo ko mënut a baal nattal fa tooñ ba yam nga fayu waaye dafa am yoo xamante ni dafa ëpp su dee papa moo ko tooñ man ma koy ñaan moom mi nga xamante ni nee na papa moo ko tooñ jullit la na ko baal bu dee moo ko tooñ bu dee tooñu ko tamit papa bu dee moo ko tooñ na dem baalu ji bu dee tooñu ko mu xam ne tooñu ko ndax àdduna amul solo waa nee na du xam nga loolu moom la concerné vie privée jàmbur mënuma ci xuuse moom la concerné bu dee moom reconnaître na ni moo tooñ du jéggalu loolu moom la bu dee dafa reconnaître ni tooñul ba tax na du jéggalu loolu moom la man mënuma lu dul wax li gën ak li ma koy digal ci yaay bu dee moo tooñ na jéggalu bu dee tooñul mu xam ni tooñul loolu laa ko sañ a wax parce que vie privée jàmbur boo ci foncé luñ la ca wax yaay tooñ yaa ngi may dégg te man damaa doon nit ki nga xamante ni kat damaa bëgg ku ma ni dama ni la ma ni la maa la ni dëgg loolu du dëgg. yaay taxawaay Ndeye Gueye balaa ñuy boucler tamit mu nekk jigéen nekk tamit koo xam te ne mi ngi toog di sëyal jëkkëram dund c'est que période bu xaw a metti boo xamante ne à chaque fois ñu ngi koy gis mi ngi taxaw di épauler jëkkëram moom itam am na ci responsabilité boo xamante ne mi ngi koy dégg moom Ndeye Gueye. est-ce que xam nga Ndeye Gueye dama ko naw ci sëyam jigéen dangay sëy muy neex ngay sëy muy naqare ngay sëy muy taxaw ngay sëy muy tëdd ngay sëy di dund ngay sëy di dee dama ko naw ni mu def noonu la na épauler jëkkëram bu mu déglu waxi kenn gis nga Sénégal gi dañoo mën a jëndale nit fasu yaa bi tëdduñ ko couple koo fekk bu naan la bu doon moom la du ko def na waxtaan ak conscience am lu mu ko jox mu def li mu ko jox nag mooy meilleur bi mooy na jàppale jëkkëram bu mu dégg waxi kenn bëgg na jëkkëram bëgg na ko bu mu dégg ko naan màgget nga ak yaay mag sa jëkkër ak yaa ko yonent yàlla alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne moom la ñu yaakaar ñii nee nan jabaram magee woon naka ñaata ëpp na ko yow xale nga 40 ans ñii nee na jabaram magee woon na ko 25 ans ñii nee na jabaram magee na ko 15 ans soxnaam dañ ma baal ci waxin terewul daf koo sëyal muñal ko bëgg ko gis nga jigéen bu la bëggee da lay sëyal te Ndeye Gueye dafa bëgg Papa Boy Djiné nañ ko bàyyi mu sëyal jëkkëram Ndeye Gueye kenn xamalu ko lu ko neex kenn xamalu ko lu ko naqari fu ko waay seen yaa ngi ko gis mi dem ak dignitéem di dem ak fulaam dem ak faydaam di épauler jëkkëram nii mu taxawee nii la war a taxawee dama ko naw parce que dama gis mu def sorti ni Papa Boy Djiné day bàyyi làmb su ma déggalee dama gisaat ëllëg sa bu defaat sorti ni papa su ma déggalee du bàyyi làmb maa ne ko na bàyyi làmb mais du bàyyi làmb waaw kay jigéen noonu lay taxawee bu ñu la nee xuux nga daw rek booba danga faa nekkut. am na solo yaay yéen ñi nga xamante ne yéen ay ñaankat yi tey comme ni nga ko waxee nit mën na nit bu defee nit lu bon bu ñëwee si yow tey man xam naa ne mën nga ko def loo xamante ne di nga ko delloo mais tey ki nga xamante ne def nañ ko lu bon ndax tamit mën na ñëw ci yéen ngeen dindi ko ba mu set wecc delloowaat ko ci nam meloon. xam nga delloo sax dafa gënut def tey nga def ma lu bon ñëw ma delloo la ko loolu gënul li gën mooy ku la def lu bon ñëwal nga dindi ko nga dellu dox sa dox bàyyi koog yàlla àdduna yamul benn fan te fii ku fii def lu bon yàgg-yàgg danga koy gis dëgg loolu dëgg moo tax ma jiital sama kàddu ni nit ñi nañu fagaru ndax jamono léegi bi dara wóoratu ci waaw. ayca yaa booy dañuy boucler partie boobu ku ne xam na ne itam nguur gi am na président bu bees gisuñu la itam nga génn boobu léegi changement am na Macky Sall dem na Diomaye ñëw na coow li bëri woon na wax ji bëri woon na ku nekk a ngi doon wax waaye ba tey dégguñu ci maman Talibou Cheikh na yaa booy looy yokk ci loolu. xam nga li ñu naan Sidi Diop woy na woy ñëpp xale ya ko wax de ñu ni Wally Seck ñu ni Youssou Ndour woy na lépp. waaw Wally Seck woy na ñëpp. Sidi Diop woy na woy ñëpp man damaa wax lépp man wax safatuma fi mu toll nii barke Cheikh Mohamed Vada wulu Mamin ci seen site bi laa ko waxee woon ni Sénégal dina am président bu bees xale bu tuuti
te surprise lay doon ci ñu bari ci seen site bi laa waxee woon ni kuy jaay sa or di ko jox sa doom muy dem Nicaragua wala Barça wala Barsaq téye ko bientôt Sénégal dafay neex parce que am nañ richesse yëpp ci seen site bi laay waxee waat ni leen sénégalais bu lay fal day gumba tëxlu bu lay folli day gumba tëxlu suñu papa Ablaye Wade suñu maam dañ koo fal réew mi neex ñu fal Macky Sall mu gën a neex ñu folli ko fal nañ Diomaye day ne xexee day góoma de kon nag nañu téye te may ko mu liggéey Sénégal suñu defee ndànk bientôt li ñuy gis Chine di ko gis Dubaï di ko gis Turquie dinañ ko gis bu baax dama gis mu def ay déguerpissement yëkkati marché yi ñu yuuxu naan wooy bu ñu yëgoon duñ la fal toroxal nga ñu non nit balaa tabax toj Mame Diarra dafa neex tey nga dugg biir marché HLM ni dàll ngay jënd rek jubali palaasu dàll tànn dàll bala neex jënd nga dugg ni tissu ngay jënd jubali palaasu tissu tànn tissu bala neex jënd pardon nga ni cheveux ngay jënd jubali palaasu cheveux tànn cheveux bala neex jënd ñu améliorer suñu dëkk def ko mu organiser wu ba ku fi ñëw naw ñu ñun dañ ñoo naw ndax suñu teraanga ñu gën ñoo naw ndax suñuy richesse ñu dellu ñu ndaw ndax suñu président xale kon ñun ci suñu jëm bopp ñun ñoo mën a yokk naw googu ni ñu koy yokkee mooy ñu respecter suñu bopp ñu bàyyi ko mu liggéey ku tojul doo tabax doo ñëw fekk fondation R+1 nga bëgg ci def R+6 il faut nga toj ko def fondation R+1 dañ ko bàyyi mu liggéey ñoo ko fal buñ ko fa kastal Sénégal dafa mën a maye bopp rocci làmmiñ bu ñu toogee naan la ñaw la yow la bu ñu wéetee naan moo dañ ko doon jay nañ ko bàyyi mu liggéey. En tout cas critique yi moom commencé na waaye kaay ma wax la nag ñu ngi critiqué xale boo xamante ni wax naa ko de nee naa leen xale 40 ans mbuusu 40 ans yàpp 100 ans barke Cheikh Mohamed Vadawul Maami lépp lu nekk ci kilifa yu mag yi ñuy dégg ci réew mi lu ko raw a ngi ci moom nañ ko bàyyi mu liggéey macha allah yàlla bu ko cat jiitu ci mébétam nañ leen bàyyi ñu liggéey ay intellectuel lañu mën nañu defar réew mi xam nañ économie xam nañ lépp nañ leen bàyyi ñu exploiter suñu richesse yi te ñu sàcc suñu xaalis yi bëgg koo rawale bu mu raw waxuma la dara waaye li sàcc rek buñ ko delloosee ci biir réew mi luñ teg mu dem nañ ko liggéey nañ leen bàyyi ñu liggéey prison yaa ngi ni kenn mësu leen a gestu barki démb am na ku ni ma dégg naa président mu ne am na benn prison bu nekk fii dënn ya fa nekk chaque fin du mois dina leen jox nangam pour ñu am lu ñuy def seen ay nécessité dafa am yoo xamante ni kii amagu fi ñaari weer matagul weer nañ ko bàyyi mu liggéey nañ ko bàyyi mu liggéey am réew suñu borom rek moom rek suñu borom dong moo mën nee mu def Siin suñu borom dong moo mën nee mu def Palestine nit mënu ko nit mënut a tabax réew ci benn fan. Macky Sall ñaata at la fi def gis nga li mu fi def Mame Abdoulaye Wade ñaata at la fi def gis nga li mu fi def Diomaye mën naa ñëw même pas un mois mu def fi lu raw lool nañ ñu dimbali te dama leen di wax à chaque fois tey nag danga maa laala dama leen di wax à chaque fois ni leen président du fekk kenn këram di ko jox dépasse président doo ëmbal sa jabar wasin mu la koy ngénteel président doo bëgg a dugal sa doom jàng école mu la koy dugalal li mën mooy yombal inscription yi maye fourniture yokk effectif jàngale bi mais mënul recenser kër yëpp ku ci ne mu jox la lu sa doom duggee école ku ci ne mu ngénteel sa doom kii mu fayal la loyer kii mu joxal la dépasse président mënul loolu lépp toog muy dox bi lañu war a bàyyi ñu dem liggéey ji agriculture baa ngi fi sàmm gaa ngi fi mbay gaa ngi fi lépp a ngi fi nañu dem ñu liggéeyi li ñuy xeeb Sénégal bu ñu demee Europe dañ koy def moom la ñuy def de sangi xaj xonki fas jàppal madame pañeem raxasi boor restaurant déggoo ma de tuuri mbalit pour lan ñu complexe des ko suñum réew donte ne suñu monnaie yi du benn mais soo fi toogee daan sa doole li ma wax sama doom bu góor bee mun suñu groupe bi yëpp dem na Nicaragua ma ne ko toogal fii bu ñu ñëwee yaa leen di luyee oto bu ñu yore seen euro yaa leen koy wecc CFA am na solo nit da ngay gëm sa bopp nit da ngay gëm sa bopp réew mi dañ laa soxla réew mi dañ laa bëgg di dégg macha allah kontaan nañ bu baax a baax waaye yaay
bu ñu taxawee ci wàllu liggéey bi rek yaakaar naa ne dootuñu la ci présenté bu ñu nee wàllum seet ci réew mi wax maman Talibé Cheikh na yaakaar naa ne mënuñu fee wax loo xamante ne waxatuñ ko woon wala waxuñu ko ba noppi ci wàllu seet waaye pour nga ñëwaat rek ci ñi nga xamante ne yaay bëgg nañoo seet boo xam ne seet bu wér bu leer boo xamante ne boo gàttee xel sax mën nga ne kii est-ce que jaayuñu ko sama dossier wala kii fu ma xamee wala dara tellement que lépp loo xamante ne rek nit ki bëgg na ko xam ci boppam di nga ko wax. waaw danga maa laal foo xam dafa sensible loolu ngay wax loolu moo tax man du ma nangoo seetal ku ma jege ba tax na ne ko dëgg yàlla ñu ngi ma ciy sikk nee na man damaa bon parce que li may bañ mooy Talibé Cheikh dafa xam sama biir xam sama biti ñëw di ma ko répéter seet moom man damay wax parce que dañuy sant yàlla day niroog tiitaru su ma neexee tiitaru damaa mën a seet pire parce que Cheikh Mohamed Fadel damaa mën a ñaan pire damaa mën a génnee sarax pire damaa mën a faj pire bokkuma ko kenn xam nga lu tax suñu réew mi kuy wax na nga wax lu la wóor ndax président nee na toog muy dox amatu fi kon kuy génn ci télé bi ni damaa mën nangam rek na nga ko assumé ndax dégg nga ma kuy toog ci TikTok bi damaa mën nangam rek na nga ko assumé ndax yaa ngi may dégg fii yow ñi mënul ñëpp daaw nañ de ñi mënul ñëpp dégg nañ de kay gisatoo ci ko def interview yéen journaliste yi sëriñ yi sonalati nañ leen ñu doon wut xaas dóorkat yi toog muy dox yi sonalati nañ leen réew mi ku fi waxal loo mën déggoo ma de man maay sëtu Amet ak Souleymane Xadjatu Mundaara ak Aysatu Mundaara man maay sëtu Mbaafaan ak Maye Koor sama maama daan sant xeej wax luy xew déwén ko góor gu ko wax mu dagg sa bopp kon man lépp lu ma wax dama koo xam man ñi ma doon fekkuma leen fi lépp lu ma wax dama ko xam man kenn yóbbooguma vaar man du ma ne sisi na ñëpp ni sisi bu ëllëgee ma ni sasa na ñëpp ni sasa non man su ma waxee ren bala maa wax ci déwén te lépp lu ma wax doomu aadama teg ci baaraamam nañu teey des fois nag damay tàng damay gis ay commentaire ñu naan mais defal ndànk mais looy tëb mais looy lii fekk du loolu aal bi mooy ñëw mais man kenn gënumaa dal yaa ngi dégg parce que man su ma neexoon may yendu ci internet bi di ci fanaan mais du ma ko def ndax yaa ngi may dégg parce que dafa am fu ma jëm yaa ngi dégg ma yor njaboot macha allah sama yaay yónni ma yàkkamti ma ndax dafa bëgg tëri mag la dafa am glaucome day nelawi insomnie baaxul ci moom kon am na yoo xam ne du ma ko def daal comprendre nga nañu leen daal nañu liggéey te bàyyi wax ji wax tuuti liggéey lu bari loolu laa woote te loolu la suñu président woote. ayca bëgg naa itam ñu wax ci kaaraange yaa ngi koy wax léegi jamono fi mu toll ku nekk war ngaa mën a aar sa bopp war ngaa mën a ñàkk sa bopp ba boo fayantoowu nit defu la nit di la def lu bon nga mën ci mucc yaay ndax jamono moo toll foofu nit ñi soxaar nañ ñaan nañ ñetti nañ ñu ngi sànni waate kortu ñu ngi lay daaj ci guy yi ndigi ñu ngi lay suul ñu ngi lay sulle tey ji yaay nit ki nga xamante ne bëgg na protéger boppam ba tey mucc ci li nga xamante ne moom mooy bon ak soxor gi am ci réew mi. ay guy yi bul mënoon a wax wala ñu yor téléphone di woote allo Mame Bousso daaj nañ la fi Saaliw tuur nañ la fi Talibé Cheikh na gas nañ la fi cay guy yi man ma dugg ci àll bi damay tiit ay guy yoo xam dañ fay jam ay patu daal ay guy yoo xam dañuy jël pont bindu turu nit ki jam ko ca ba mu raw man damay buddi peut-être sànni sama yoon nekku ci ndax yaa ngi may dégg nit da ngay liggéey lu baax kaaraange nag dañ toll ci réew mii ku ko amul ku nekk bébu nga dem tëddi ndax tey jii Talibé Cheikh na ni muy waxee am na ñu koy seetaan di ko daggal ay saagay ndey kooku di la seetaan di la daggal saaga ndey jàng koy jaral lu ne ndax yaa ngi may dégg am na ñoo xamante ni suba suñu xëyee dañuy wër Talibé Cheikh na di seetaan ay vidéo enregistré numéro di ko copie di ko yónnee di ko bëgg di ko yénnee seen ay teraanga ndax yaa ngi may dégg am na ñoo xam ne bëgguñ lu Talibé Cheikh na torox wala mu dugg ci biir suuf moo tax nag kaaraange am bu lor kenn waaye defal ci sa yaram loo xam ne loo waaye def mu dellu ci kawam déggoo ma de mbaa ku la liggéey dee gis nga nit bu la liggéeyee ba faatu rayuloo ko moo rey boppam lan la doon liggéeyee bay faatu ndax yaa ngi may dégg kon nan leen jug ci suñu bopp képp ku ci bëgg kaaraange boo jëlee sama numéro yi dal ci banderole bi soo ma woowee incha allah rabbi dinaa dindi li nekk sa yaram danaa defal kaaraange te bu kenn gis ma Talibé Cheikh na nag ba ngeen duma dem ci moom li muy fayeeku dafa cher man sama seet dong laay fayeeku képp ku may ñaanal dama lay defal ba nga gis sama seet sa sarax waaw incha allah ragal du def loolu ci réewum Jomaay mii ay Jomaay jaakaar fay balaa ñuy jeexal tamit comme ni nga ko waxee ci li nga xamante ne moom mooy kaaraange bi sa digganteeg Modou yi moom dootuñu ci wax déedéet ñooñ samay famille lañ la dafa dem ba am familiarité boo xamante ne am na ci jëflante gi ngeen jëflante waaye résultat yi nga xamante ne ñu ngi koy gis dama lay wax leen ci sama digganteeg Modou yi en dehors de ñaan dama ci am ay doom yoo xamante ni lu ñuy def ci seen kër dañ may laaj lu ñu bëgg ci seen njaboot dañ may laaj
dañu yëkkati seen alal yoo xam day dem ci seen njaboot di ko teg ci sama loxo bi mu fiy jaar kon loolu famille la may sant yàlla nag ndax ne defaluma yàlla lu tax mu jox ma confiance boobu ci ñoom ñim ko xañ defuñu ko dama naan man moodu yi samay moodu mais bala maa damay dëpp moodu yi ñëw ci question boo ma laajoon est-ce que xam nga réew mi ku nekkoon ci place daaw même boo fa nekkee directeur boo fagaruwul ren di nga wàcc. Changement yi daa mel ni commencé na de. changement yi commencé na te ku nooy bopp da nga ñàkk def dara sax ñu changé la. waaw. gars yi nag bu changé bi mu tollee fi nag ku ne dangay dem nag uti xooli jikko nga wóolu de. waaw kay daal di samp sa bopp nag. waaw kay nañu sampuwaat sinon ku ci dof-dofi danga naan ci ndox mi te billaahi ku ci dof-dof lu ba chômé. directeur général yeeg PDG yi. di nga ko rëccu. ku ci dof-dof lu ba chômé. di nga ko rëcc muy ci biir réew mi muy ci bitim réew. ren di nga gis koo xamante daan taxaw di baatare ay milliards. bu góorgóorluwul tuuti dootu yor bekk suukar. maa la wax lii. maman taalibe Cheikh na de nee naa leen li muy wax dee leen ko bàyyi xel waxeewul neen de la muy wax dee leen ko bàyyi xel nag te yàgg naa wax te la mu wax itam teg ngeen ci seen bët donc lii mu waxaat yéen ñi nga xamante ne yéen a toog ci place yooyu bàyyi leen ko xel bu baax a baax. yaa booy ñëwal ma si papier yi sa diggante. xam nga lu tax waxee Sénégal metti ndeysaan dangay wax ñu ne la boo mënoon dara nga defal ko sa bopp doo toog ci internet bi. saatu du wat boppam ndax yaa ngi may dégg. te dañoo tombeek jamonoy réseaux sociaux comme ni ma koy waxee suñuy maam dañ daan takk fas di rëppatal ñoo tombeek jamono écran faaw ñu génn ci écran bi échanger la ci sa xam-xam jox nit ki mu jox la teraanga échange la ndax yaa ngi may dégg papier moom. fan yi dama cee yor sarax bu graaw boo xam ne boo dugaloon say papier 1 an 2 ans 3 ans 4 ans nga war a teg baaraam woowu ñu la sa compte ngi dox normal mi ngi yéeg mi ngi def lépp kaay su ma la génnee le sarax bala moo ma juróom-ñaari fan ñu woo la maa la wax lii. waa diaspora bi de kayit rek lañ. barke Cheikh Mohamed Vada waxuma nag ku amul kayit bëgg kayit de ku amul dara mu leer ren yow mënoo am. nga defee ni man mi yàlla laa nga ñëw pour ma may la kayit mënu ma laa may kayit. ku yor kayitam mu leer kon daf ko bëgg a dugal su ko dugalee mën na fa dëgër wala mu dugal ay kayitam ñu war koo woo pour mu teg baaraamam boobale kenn woowu ko avocat mu jël avocat mu naan ko tey suba na ñëw ma génneel ko sarax juróom-ñaari fan ñu woo ko. xanaa loolu leer na nag. xanaa loolu leer na. loolu kay leer na. bi ñu topp mooy Mame Bousso dama liggéey ay kànnaar dinaa ko génne. lundi la waroon génn mais yéen tey ngeen ñëw du ngeen mën a ñëwaat leen suñ prochain kii bi. semaine prochaine. kànnaar ak noob ak bayre ak karité boo xamante ni boo dul yëg bànneex ci sa borom kër bu fekkee booy sëy dangay wow doo yëg bànneex. jigéen ñi nga xam te loolu nag jigéen ñu bari. yooyu yëpp liggéey naa ko ndax yaa ngi may dégg su ma ko génnee dama koy promo lu waay jël 5000. démb dama cee live. barke Seydina Mahamad dama ne leen ku def sa commentaire sa xaalis ba ñu livré la nga fay kaye baa ngi ne fees na del fi mu toll nii li ma liggéey su ma ko génn damay ragal damay génn rek livré. yaay nee naa la yow waroo di gëj a génn. ndax yaa ngi may dégg bi ci topp moo di Mame Bousso nan leen jug ci suñu bopp dama koy waxaat question boobu man maa koy ñëw indi ko muy mbilum inondation bi ren képp ku am mbokk boo xam ne dëkk na palaasu ndox soo ko mënee dimbali nga utal ko fu mu dëkk fu amul ndox moo gën ren nawet bi day def dégâts. yaay nag yaa ngi tiital nag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci banlieue. waaw ren nawet bi day def dégâts puis sax du dégâts bu ndaw ay bakkan dina ci rot déggoo ma ne bu bari sax ndox mi dana bari lool laa xawla wala xawata daf maa sonal sax wóor na yàlla ren may wax monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ministre bi yor wàllu assainissement nu mu gaawee ci liggéeyam xeebul balaa nawet bee ñëw parce que lu mu gàtt nawet bi des na ñaari weer nañu futtar ñi canalisation yi nekk ci palaasum ndox bi ku am mbokk bu la mën a dimbali mu dimbali la bu la gouvernement mën a dimbali na la dimbali yaa ngi dégg 1000 xam nga ñaata 100000 logements yaa ngi nii kenn dëkkagu ci te nee na logement social la man damaa ñaan imposé wu ma ndax aw ma droit imposé ñi nekk ci ndox mi nañ leen génne yóbbu leen ci 100000 logements yi balaa nawet bi di ñëw. mais yaay bu ñu nee nawet bu ñëw ndox mi dafa nar a bari mën nañ ne xéewal
bëri kon moo nar a am. xéewal dina am Sénégal waaye dégâts dina fi am ci nawet bi de non Sénégal neex na ba noppi xam nga fu mu ne dafa metti koo ni 100 francs mu la yaay dëkk bi dafa dëgër nañ mun tuuti il y a quelques mois lu waay bëgg a def di nga ko def ba xaalis bi circulé waat c'est très normal mu demee noonu parce que régime bu sensé moo mel noonu régime bi moo changé mais dama ne 100 000 logements yi ñu nekk ci ndox mi nañ leen dimbali ngir yàlla dama koo ñaan ñu yóbbu leen ci 100 000 logements yi balaa nawet bi di leen fa fekk ndax loolu xam nga lan la sauver bakkan la. teel nga alerté naa de alerté nga donc nañ ko bàyyi xel bu baax. alerté naa bu baax te def ko at suivre nga denc ba nawet bi ñëw ñii nekk ci ndox mi nañ leen recenser ministre bi yor wàllum assainissement ñu jël 100 000 logements yii ñu baaxee ko jaami yàlla yi balaa nawet bi di ñëw sinon waxati naa de. waxati na de mi ngi noonu kooku mooy maman Talibé Cheikh na yaakaar naa ne miin ngeen ko ci Medina TV miin ngeen ko ci révélation yi nga xamante ne mi ngi koy def waaye comme ni mu koy waxee saa su nekk rek bokk na loo xamante ne dafa dem ba nekk devise am mooy kenn du ma vaar te loolu yaakaar naa ne ku sañ a toog jàkkaarloog sa écran ci réew mi naan kenn du ma vaar kooku yaakaar naa ne ndaanaan dëgg la ba tax na dañ koy bàyyi mu tàggoo ñëw na nag ci produit yu am solo wax na léegi li nga xamante ne moom mooy ak kànnaar boo xamante ne yitteel na ñi nga xamante ne ñoom ñooy couple yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di dencante waaye dinañ ci ñëw très ak Modou yi seen dem tukki woon seen jabar yi ginnaaw. waaw mi ngi noonu ak ñi fi nekk te seen diggante neexul. ak yooyu yëpp. combat yi. internet yi ñoo ko demandé. internet yi ñoo koy demandé. combat yi ama seen Sa Thiès coow li bëri na. Ama Baldé day bëre. Ama Baldé day bëre. ku muy bëree. Ama Baldé sax Gris Bordeaux lay kañ bëre combat boobu waxoon nañ ko yàggatul de. kañ la date bi. yàggatul de yàlla. sama combat la maa ko moom. yaa porté combat. yooyu sama combat la maa ko moom. waaw baax na man nag du ma wax sama doom fu mu dëkk waaye fa sama doom far laay far. kuy sa doom. non bu ma weer de bëgguma ku ma faar. non damaa am ay doom yu góor am ay doom yu jigéen. waaw mais combat bi dina neex. nga ne Eumeu Sène. Eumeu Sène nag ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès Balla Gaye gis nga ko sortie bi nga xam ne def na ko bërki démb. gis nga Balla Gaye ku muy dajal Tapha Tine di përie état boobu nga xam ne fan si gëj nañ ko gis. je suis très mal placée. parce que Tapha Tine sama frère la. Balla Gaye sama mbëru doom la. bañ na ko ba nee na yaay bis boo may maye wala li ma Balla Gaye moo may maye. ndeysaan dafa bëgg sama doom da koo bëgg. barke Cheikh Saad bu Balla Gaye di bëre suñu kër gi ku faralul Balla Gaye doo ñemee ŋaang patt ngay def bu Balla Gaye daanee nag daf ñuy capp-cappal bu ñu daanee Balla Gaye nag du lekk dem ñetti fan du lekk kon combat boobu dama ci mal placé duma ci mën a wax mais dinaa leen ci déy dara ku ci que le meilleur gagne ku ci yàlla may ndam rek ndam li génnul Sénégal nañu ñaan yàlla nag yàlla def ko ndam lu sedd guyu mais est-ce que yéen a ngi bàyyi xel li ma waxoon ci arena bi loo ci waxoon yaay nee woon naa leen mbër dina fi doon mbër mu daanu dee waxoon naa leen ko fi de. yaay ba tey yaa ngi koy maintenir. ba suba ba ginnaaw suba booba ma ciy teg sama bët bi. ndax day am mais loolu amul lu ko mën a fànk wala. mu gaaw mooy li koy fànk duñ ko def parce que gëmuñu xam nga ndeysaan man yéen rek yéen a ma sonal. est-ce que xam ngeen bu ngeen ma sonal woon damay bàyyi réseaux sociaux. doo bàyyi nag yow parce que dañoo gëmatul léegi sëriñu réseaux sociaux. mais nag yaay bul wax loolu ndax yaa ngi def liggéey bu am solo boo xamante ne ñi ngay jëflanteel am na ñoo xam ne yaa ngi leen di dimbali. waaw am na ñoo xam ne yaa ngi leen di ñaanal ñuy gis ay résultats am ñoo xam ne nga leen di jubóoleeg seen jëkkër am ñoo xam ne tey nga leen di seetal wax leen loo xamante ne peut-être gàllankoor la. wallaay doomu jàmbur li ngay def ci lu baax moo ëpp tey ñi nga xamante ne dañuy toog jàkkaarloo. waaw critiquer loolu lépp dëgg la mais dama ni woon damay bàyyi comme niñ koy waxee la ma ko waxee sànq rek takk fas rëppatal koo defal bu gisee indi la moroomam ma bàyyi réseaux sociaux parce que dañoo maas noonu gi dañu foog ni ñëpp a am te bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. jëflanteeg yow xam ne mbir mi daa bëri waaye bokkul mbir mi bëri bokkul la. léegi man maa ngi xaar combat Ama Baldé. waaw boobu dinañ ñëw yaatal. maa ngi xaar combat Ama Baldé. bu ko waxee fenn nag. du ma ko waxee fenn xam ne Medina TV rouge blanc bi tey nga def sa rouge jàkkaarloo. du ma ko waxee fenn maa ngi xaar combat Ama Baldé yeneen combat yaa ngi ci suñu kanam. bu gënee jege maa ngi xaar aussi tamit damay lancer message Papa Boy Djiné bu amee promoteur bu ko jël na jël. Papa Boy Djiné Ndeye Gueye de xam naa dina la dégg ndax day seetaan Medina TV Papa Boy Djiné day seetaan Medina TV Mathia mi doomu ndeyam day seetaan. su amee promoteur na jël. baax na message bi day egg ci ñoom de. amee promoteur na jël. papa kon mi ngi noonu dénk nañ la ko. loolu laay tëjee. dénk naa ko yàlla. dénk nga ko yàlla. loolu laay tëjee aywa salaam ba beneen yoon ci beneen numéro ak waa Medina TV ma leen di jaajëfal. sama doom du ma tudd turam balaa nit ñi di xam fi mu dëkk. ñu naan mère bi daa far.
sama doom maam bu sa maa ngi leen di ñaanal tawfeex ak tawit yàlla na yàlla def ci yéen jàmm yàlla sàmm leen musal leen ci lépp luy lore ngeen yeggale seen yoon ne macha allah kenn bañ leen a ndog-ndogaan waa TikTok gudd fan ak wér bu baax a amiin baax amiin amiin ñëpp rendez-vous très prochainement ci beneen gox ak keneen koo xam ne dañuy sekk ak waxtaan d'ici là wéy leen di topp Médina TV ci ay programme partager abonné like numéro yi day jàll à bas de l'écran pour yéen ñi nga xamante ne yéen a yittewoo ay service am jërë ngeen jëf